Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo na ak yéen. Parfum de classe yi ci àdduna bi yépp ñu am déclinaison ak Beyaz. Beyaz Blue Seduction. Beyaz, la vie est belle de Lancôme. Yes. Beyaz Baccarat rouge unisexe. Beyaz Manifesto Yves Saint Laurent. Tey nag la petite robe noire de Guerlain ngay génne la petite robe noire de Guerlain Beyaz. Surprise yow nag tey Beyaz 1 million ngay def. Beyaz déclaration de quartier. Beyaz Olympia. Déclinaison des parfums de classe Beyaz am na fépp marché boo dem am na fa boutique boo dem am na fa. A'uuzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. lii tubaab yi dañ koy tuddee déclaration man nag defuma loolu damay yeesalaat sama ndigal ak ñi ma àndal jiite leen ci yoonu Sëñ Touba ndax tey dañ ma wax lu mat ñetti téléphone dama seen màggal gi de amu leen ci ndigal wala defu leen ndigalal Serigne Touba looloo tax may wax Serigne Cheikh Lo waajuram mooy Cheikh Ibrahima Lo bu Ngaaw sëñ ma Samba bind am wax ju rëy lu mu wax ji moom mu nekk fa ngir ak taalibe sëñ Cheikh Lo nekk fi juróom benn fukki at yu manki ñaar ndigal lu ne ñëw ci moom ndigal lu ne ñëw ci moom ñun ñëpp ñu ànd ci ak moom bi mu wàccee 2008 biñ koy miraas li ëpp ci ay yéreem senn moo ko yàq seng yu bon yu baaxut yu senn ci ay yéreem moom lañ ci gis ñëpp teew doomi Serigne Touba bu fi ne mu làq sa ngërëm ba ci Alaaji Baara sëñ Saaliwu ndigal li mujj joxe njàpp ndal lagan ndookaa ñaaru mu dim ngóob ma mu joxe ko sëñ bi ñun ñi ñëpp ñu ñëw ne ko jarul ngay dem ndax mënatoo ko mu ne waaw waxut kenn dara ñu toog ba yàgg ñu gis ko ci oto bi oto yu ko indi woon ñi ngi fi ñi ko doon jottali ñi ngi fi image yaa ngi fi mu ne sama tànk bi saa yu mënatut a dox ci ndigalal Serigne Touba dootu dox mu nekk foofa yar ñu ci sax ci ba jóge fi bàyyi ma fi man na fi ànd fekk taalibe yi am jom te dëggal yépp ma ànd ak ñoom loolu laay wax de ñi am jom te dëggal ndax moo ne ma woon xaw ma lépp dana ñëwam de waaye li gën dana dugg sa loxo màggal gii ñu joxe ko xam ne sëñ Fallou ko joxe ba mu koy jox ca baaxam nga mu ne ko bu ko tara toxal bu mu doon taw bu mu doon ngelaw bu mu doon dara ñëpp yi dégg sëñ Cheikh Lo wax ko fii man lu ma wax lu ne sëñ bee koy wax wala mu bind ko wala image bi nekk mu di ko annoncé ne woowut ku wér di la woo woowut ku am ku amut te bëgg am la woo lan moo ne ci réew mi lu dul loolu bëgg a wér bëgg am kon loolu dana tax ñu fomb ko te ma dem ci sëñ Muntaxa mu jox ma ndigal keroog ba may dem Cheikh Lappe la moom ci boppam laa nuyool moom a yóbbu ci sëñ Muntaxa fi may wax ak moom kenn dox sama digganteeg moom xaw ma lam wax dégg na ko xaw ma dégg ko waaye man jot naa ndigal biñ ñëwee naan ma nangam ma ne leen saxaar gu ne cib gaar lay taxaw man cib gaar laa déparé cib gaar lay taxaw tey jii buñ ma fi fekkoon téye sama loxo ne ma fii la sëñ Muntaxa yamale mbir mi ma ne leen jeex na waaye nag gannaaw nee na ma demal te néewuma toogal kenn mënu maa toogloo léegi ñu ne ñun wéyewuñ ndigal wala dañoo xëtt ndigal
fii fépp man ak sëñ Cheikh Mbacke bu sëñ Anta ñoo fiy bay toolu ba àllarba di yóbbu te sëñ Touba te sëñ Cheikh su bayee ba noppi man la ko sëñ Muntaxa di jox maa ngi koy defar ba mu yéwén ma jox ko ko kon mel na ni ñaari tool yëpp maa ko bay ndax bee maa koy yéwénal bii maa koy bay mbooloo maa ngi fii li may wax ci rajo laa koy wax télévision duma am ñaari weer yu ma ko siyaare jiwul kon buñ ne Cheikh Mbacke joxu ko ndigal wala gisut sëñ bi wala waaw léegi man su ma ko gisutoon joxuma ndigal màggal gi màggal ak sëñ Muntaxa la sëñ Muntaxa képp kuy bay ci toolub Serigne Touba bi moom ngay bayal ñaari màggal a fi am Touba màggal ak Touba muy bi muy dem màggal ak Ngaabu mooy bi mu ñibbisee sëñ Cheikh Lo daan wax ne doom ji ngay xëy di ji gerte ñu ne la judd na ci kër gi ak doom ji nga xam ne dangaa jaay ba def ci sa poos ñu ne la judd na ci kër gi nee na ñoo bokk bàyyi de waaye duñ bokk ngénte loolu la daan wax fii ci baas bi ñëpp yi dégg man lu ma ci wax da koy wax sëriñ bi fi sëñ Abdou Khadir bàyyi koo sëñ bi waxtu wiñ koy ñaanal biñ ko dëjalee ak waxtu wiñ doon ñaanal Cheikh Abdou Khadir màggal gi daal ne ci diggante bi ca taalibe gu rafet ga ca bëgg ndigal ga xam kan mooy sëñ Touba mu ne ñu doomi Serigne Touba jiite jamono wàcc liggéey bis bi mu wàcceeb liggéey ak bis biñ koy saraxale sañu ma cee yëngal dara lu dul toog sama kër dem ca sëñ Saliou mu dem ca sëñ Saliou wax ko ne ko man de sëñ bi ne ko sëñ Saliou ne ko màggal ga de jege na mu ne ko jege na de waaye damaa bëgg a dem ci kër gi ndax lii xew mu ne ko yow sax màggal bokkut ci li ñuy fomm sax màggal ak ñaan la te ñaan du doy sëñ bi dellu siwaat ba mu génnee ba taxaw mu ne ko kaay bu ñëw mu ne ko dana mel nu musta mel màggal googa am na ci ñoo xam ne daaw ñëw ci màggal gi waaye dañoo ñëw ci dëjub Cheikh Abdou Khadir bi màggal gi fekk leen fi ñu jaar fi màggal gu xumb nu musta mel kon loolu lu ñu xam la lu ñu fekke la te lii may wax am na ñoo xam ne fekk nañ sax lu ma fekkewul kon lu ci dëng danañ ko xam lu ma ci wax ngir àdduna danañ ko xam mais dañoo dégg baat boo xam ne dañoo naqare waa kër sëñ Cheikh Lo dañoo xëtt ndigal looloo ma tax di wax man damay bay toolu ba àllarba di joxe Tabaski di joxe nagi màggal ñu di ma joxaat ndigal ma di ko defi ci yeneen kër ñu bay ma di ko yëwénal ñii ngi fii ci Ngaabu laa koy waxe fii ci Ngaabu la ma ko njëkk a joxe Ngaabu gi ma dëkk fukki at a ngi nii ak ñaar yoo xam ne Ngaabu gi ma dëkk tool bi fi gën a rëy maa koy yëwénal te ñi fi ne xam nañ ko kon buñ ne Cheikh Mbacke wéyewut ndigal déggut ndigal man du ma dégg ndigal damay jëf ndigal waaw man ngaa woo sa doom digal ko fukki digal ko waaye du ko def waaye jëf laay def man ñëpp xam nañ ne ku gëmul ne Cheikh Mbacke nitu dëgg lay war ngaa gëm ne Baye Fall yi ñoom xanaa dëggu nañ ndax seen lépp dañ koo jaay ngir Cheikh Ahmadou Bamba nii ñu defee seen ndogu yi leer na leen ne bu leen Sëñ Muntaxa ne woon na ngeen defan daaw ngeen di def duñ ko def yéen ñëpp xam ngeen ko kon ñu bëgg maa dooral ci gëmoo Sëñ Muntaxa ñoom ña koy wax ñoo du dem tool duñ joxe addiya gëmuñ ko man gëm naa Sëñ Muntaxa gëm naa ay doomam ci laay yaru taalibe gi dañ ma cee yar ba ma miin ko màggal ak Ngaabu gi keroog ba sëñ Cheikh Lo demee ak léegi mosuma toog ci banc ci baas bi neewaan na ko woote ba mbooloo ma ñëw nga toog ci suuf waaye mosuma cee toog banc la ko waral mooy taalibe gi ndax dama koy wax gars yi dama leen ne man damaa miin doonu curga ba mënumaa doon njaatige ndax dama ko miin kon bu ñu bëggee tuumaal daf maa naqari taalibe yi màggal gi ñuy annoncé di wax lu ne di dem ba jël sama kër sama tur di ci annoncé ne Cheikh Mbacke Lo fomm na màggal te booba benn fan ci màggal waaw suñu borom nee na lakum diinikum waliya diini lii ngeen gëm kii lii la gëm kii lii lañ ko defloo lii lañ ko defloo ma xam laa kay jërut coow ñoom la ñuy wax nañ ko def ma def liñ ma wax te it sëñ Muntaxa képp kuy Serigne Touba rawatina bisub ndamam bi ndax tey day bisub ndam bu Serigne Touba mu santaane ko
wax ko maam Cheikh Anta ne ko teraanga ji war ci man yaa ko man mu di ko ganale ba ngeen dégg ñu bari dégg nañ ko mu bëgg caa boole nit ñu ne ko bokk ci kon loolu am na. Moussa Ka di poète bu Cheikh Ahmadou Bamba boo xam ne ñëpp xam nañ ko mu ne nitti fan ciw kori moo doon bis ba lii la ma njool Anta waxoon man Moussa du ma ko dóoral ngir bisub Abosa ngir yowmal xiyaam nee na du dóoral Cheikh Ahmadou Bamba ngir yowmal xiyaam Moussa Ka loolu la wax ci màggal gi kon bis bii du bisub caaxaan damaa defe ne bu ñu ko doon def bu ñu amutoon ndigal it sëñ Muntaxa bi ñëw nañu ndamul sëñ Touba li ngeen di def baleen sëñ Fallou du jëmbat sëñ Abdou Lahat jëmbat sëñ Saliou jëmbat sëñ Abdou Khadir jëmbat sëñ Muntaxa di ci wax dara seen worma seenub yar seen wëllëre mayu leen sax loolu sëñ Muntaxa di ko fonk kilifaam di ko bëgg ndigal waa Touba day sangu ñu ngi fi dëkk bii dañuy teg xeeru jumaa ñu dem wax ko mu ne leen xanaa da ngeen a yëgul ne jamono kenn sañu te def loo waxut borom jamono tegu xeer képp lañ ko doon wax de ñu jubbanti dem ca sëñ Cheikh Mati lay wax ko mu ne leen Muntaxa day noonu la ndigal rek lay déglu ak fonk kilifaam waaye dana toog ba yilif ñëpp kon lan moo ko may dégg ndigal man sëñ Muntaxa faaw mu am ñu ko déggal ndax da koo leble te faaw ñu fay ko bor bi il faut ñu fay sëñ Muntaxa borom ndax dafa nangu kilifteef àdduna sépp xam nañ ko kon léegi kooka buñ taxawee ay affaire mag nit ñaa ngi làmboo nit ñaa ngi jaxase di lekk xaalis yi jàmbur yi lu ne ña ngi koy def tudduñ leen ñun ñu xëy ne dañuy jàngi xasida togg suñuy añ jàngi kaamil màggal bisub sëñ Touba bi mu amee woon ndam ñu bëgg ñu cee takkali pot dem ba yegg ci di dem ci préfet ak sous-préfet te sëñ Muntaxa yëgut looloo ma tax a wax maag ñi ma àndal ñëpp ñu ngi ci gannaaw sëñ Muntaxa di déglu ndigal tey di ko déglu ëllëg te it dañuy jëfe ndigal waaye ñun duñ dégg ndigal li dañ koy jëf ñu am résultat ñu def loolu laa ne woon danaa ko wax mu leer ñëpp fu ci waay mën a dem yóbbaaleel lii am na ci loo xam ne sax du ma ca yegg ndax jotut ma di ca yegg waaye saalum ba nee na nit ñi gàpparu nañ waaye seeni xel gàpparuwul image yaa ngi daw ci rajo bi xew-xew yaa ngi fi xam ngeen ba xam war nañoo màggal wala waruñoo màggal loolu du ma ci yegg waaw man ku mën a digle ndigalal sëñ Muntaxa lay déglu ku ma mën a merum sëñ Muntaxa laa bañ ci bëccëg sax damaa dox ba yàgg ma ne waa màggal gi teemaa woo ñëpp ne leen nañ ko yemale fii kon gannaaw loolu dañu ciy fekk ñu ne déedéet waaye man loolu laa naroon sax waaw ndax nit ki bu dee sonn sëñ Touba woote ne ci njaareem nit ñi toog mu ne leen lenn rek laa bañ ñu ne kaa mu ne ko jàmbaar nga tëkkale ko kub yaafus nee na loolu rek may jot waaye lu dul loolu mënumaa jot waaye ñun it dañoo tëkkalee kub yaafus bu ñu toogee ba léegi pencum sëñ Ibra Lo mii pencum sëñ Cheikh Lo mii ñu ne wéyewuñ ndigal yaakaar naa ku ko wax da nga ca néew ñoo ca àndal lu ñuy laaj ñu di ko def te it kenn dégguñu ci leneen ñii fi ne may seen jawrin di seen njiit ndax seen njiit laa rek jàkkal la rek ma jiite ci waaye loolu la waaye du leneen kenn ku ci gis lettre bu ma la bind ne la damaa bëgg tabax wala damaa bëgg oto wala leneen amul ndigali sëñ Touba yi di ñëw sax ku ne dama laa bàyyi ci boppam ku ma jox ma yóbbu muy université bi di ñaari soror yee sëñ Cheikh Mati lay defar lépp ku ma jox ma yóbbu la ku ma joxut ma dib jàmm boo gisee foo ko def west yi ñoon wala feneen nga yóbbante yow yaa xam man soo ma joxee ma joxeel la soo ma joxut du ma ne la joxiloo ba ci université bi at mu ne maa ngi joxe jàkka jee fi sëñ Cheikh Lo bawoon arafa at mu ne maa ngi koy def te am na ñoo xam ne yóbbu wuñ sax ma ngay tabax jàkka te jàkka ja sëñ Saliou woo ko mayum penc ba noppi ne ko njëkk cee defal yàlla bu nekk sëñ bi ca taalu bi gu rafet ga mu ne kenn du fi def fondation de jumaa ji matut loolaa tax mu bañ a ba tey jii yeggagut waaye man yàkkamtiwuma ko ndax damaa xam ne gannaaw mission la bu ñu ma jox yeex gi du ci wàññi dara bu yeexee it dégg nga dama fi gën a gudd fan rek loolu rek laa ci xam waaw ndax keroog ba nga xamee ne def nañ ci ba sëñ bi julli ci ba sëñ bi ne nañ ko julli benn mag mu baax moom baatin dana ma yéen waru leen woon a nangu jumaa ji ñu julli ci sëñ Cheikh Lo nekk fi ma ne ko lu tax mu ne ma
bu fi jullee buñ ko jullee ni mission jeex na ci da ngeen ko war na bàyyi rek jëmale ko déwén ak déwén jéem waaye la ma wax ju ko ñetti weer lañ ca teg mu wàcc liggéey maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp yéen ñi fi ne nag di am lu ngeen di wut ci ay ndomba barab bii barab bu ñuy falee la ñi fi jaayante woon ñëpp falu nañ ci kenn musu fee jaayante te faluwoo Mass Dieng nga ne rakki Ousmane Tanor Dieng di wala réew yàgg li tax exemple laa ko jox de waaye politique gu ma Tanor la àndal mu yor booba Fiat ab Fiat 76 ñu dox ci yoon wi ba ñëw sëñ bi ne ko demal ba ca courant bee mu dem natt ko ñëw sëñ bi ne ko nag ma ko defaral mu ne biñ génnee maag Mass mu ne ah sëñ bi de maanaam jàpp ne sëñ bi daa texit te moom xamal na ne dana dox ba bu signé ñu defal ko courant bi mu defal ko courant bi defal ko rang-rang bi defal ko lim ci war a def yàlla jaarale ko ci loxoom la ndax lépp yàlla ko jaarale ci loxoom ñu dem ba loola jeex Tanor ñëwaat fii ne ko mbirum kii ba di jeex na muy Abdou Diouf mu ne ko xaw ma lan de waaye da nga déggaat président la bés boo ko déggee nag xamal Mass mii sarak la ju la déggal keroog loolu la ko wax Mass nga ne toog mu demaat ba dégg président keroog Mass wax ko loolu Maawo Sémou Diouf fii la nekkoon Suisse di àtte demuk sëñ Jean yi bu am suñ benn taalibe boo xam dafa sol mbubb waa ji jàpp ci mbubb mi ne ko dañ ko sàcc ñu indi ko Mbàkke ma ñëw wax ko Maawo booba koor la ñu naan fii la ba noppi ma wax ko Maawo ne ma sëñ Cheikh Lo de lu mu bëgg dama ko koy defal ma ne ko ah mu ne ma nañ dem booba ab R4 la yor dana ma dégg lii buñ ko tegaloon dañ ndax looy wax léegi tubaarkàlla looy wax ñu ne la lii dëgg la am dëgg loolu moom weesu nañ ko ñu ànd dem punition ba mu laaj taalibe bi ñu génne ko mu ne ko dama ko yóbbu bësul waaye ne ko président defal ma benn këyit bu wane ne rek yaa fi ñëw mu daal di dem ci koofu otoom bindu jox ko ñu ñëw ma andi ko fii ngaa bu ñu fanaan fi ba set ma xëy ànd ak moom dem Touba ne ko mi ngi nii muy rekki sukkum jabaay di bàyyi Samba jabaay ay sëriñam a ngi fii waaw mu dëkk Yara ca ñii bi am na ñu fi dëkk ñii bi xam nañu ma ne mu ne ma mi ngi nii ma ne ko waaw ma nettali ko sëñ bi ne ko bi ma koy jox de booba naa fi la nañ ba noppi mu ne ma jaaraat fa boo demee ne ko gàddul naa ko fii mu nekk dana yilif ñëpp keroog ba ko Maawo yilifee dafa ñëw ci sëñ bi dama sëñ Cheikh contrat ba laay def si keroog bañ ko yóbboo Nations Unies fii la ñëw tàggoo loolu nag yéen ñiw daaw ku ci jaayante fas yéenee defaral mbooloo mi mooy toolu bi yàlla bi ku ci fas yéenee mbay mu rafet ànd ak dogalu yàlla ba nga ñëw fii la nga bëgg danga ko am loolu xam naa ko jërë ngeen jëf maa ngi nuyu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Lo déedéet ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo. Senevision.com wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com kumpa tàggoon ak yéen.